billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo gi suñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. dal leen ak jàmm ci seen 8e épisode mbégum safar gi di daayira Hisnul Abraar Touba Chicoutimi di amal ci wàccaayu màggal gi. tey nag ñi ngi ñëwaat ak yéen ci kenn ci njabootu sëñ bi ñu koy wax soxna Fatimatu Mbàkke ñu gën ko xam ci Faati Penda Buya. soxna Fatimatu Mbàkke nag mi ngi gane ci àddina ci atum 1892 waajuram bu jigéen nekkoon ki ñuy wax soxna Penda Buya nekkoon na it sët ci sëñ Mataar Numbe Jóob. moom soxna Fatimatu Mbàkke bi sëñ bi di dem ci géej gi danga jël dénkoon ko magam ju tedd ja Mamor Jaara ngir mu jàngal ko alxuraan. gannaaw loolu bi mu matee dem kër si la ko sëñ bi jébbal ku ñuy wax sëñ Omar Mbàkke ngir mu doon boroom këram ba jot nañ caa am 3 bant. bokkoon na it ci ñu njëkk a woote màggal fële ca Touba daan ko amal ca biir këram di woo jàngkati xasida yi ñu fay fanaane jàng ba bër set. moom soxna Fatimatu Mbàkke nag liñ mën a jàngee ci moom bari na bokk na ci ay jikkoom ku yaatu la woon ku fonkoon jaamu yàlla daan ko bëril ku mënoon rafetal digganteem ak ay mbokkam. soxna si nag dundam ak ay jikkoom soññee la ci bépp jullit ngir ñu gën a fonk tey sàmm suñu diggante ak suñuy mbokk ndax mbokk alalu yàlla la comme ni ko xadis bi waxee. soxna Faati mi ngi wàcc liggéey ci atum 1930 dund ci lu tolloog 3 at ak juróom-ñett. moom nag mën nañu wax ne guddul woon fan lool waaye dundam gi bari na jàngale. mbokk yi lii lañ leen indiloon ci seen émission mbégum safar gi di leen jox dig daje ci yeneeni épisode te di sàkku seen teewaay ci li ñu bokk muy màggal gi le 2 août incha allah ñu koy amalee fële ca Vieux-Port. salaamaaleykum wa rahmatullah. على الذي يبدو الويمان